salaamaaleykum Youssou Ndour naa def Ndour nekk yitte yi baa yaa ngi ci jàmm naka coono yi ana Aïda Coulibaly dum def ma yow ana Nelson mi ngi fee wala mi ngi Europe di jàng fii lay jàngi loolu kon baax na moom laa Youssou Ndour mbaa li wergaan moo xorom Youssou am nga 2 minutes ci sa temps am nga ayo doo bëri jot moom fii ne nii doo bëri jot bu dee amoo rek waxal am nga merci Youssou man de léegi laa toog rek gis image yi mu mel ne dangaa amoon loo organisé ca Paris gone ya fekk la fa sonkorise ko dan laa mujj sonkorise dangaa mujj ñam gone dan laa ñamal Youssou kon ñam nga tay moom ñam nga moom laay on n'a rien contre vous loolu moom dama bëggoon rek nga xam ko on n'a rien contre vous Youssou Ndour ci réew mi nga dëkk du doomi Sénégal bu ma juumlee nga nekk le premier canal de diffusion xam nga nit ñi maanaam wàllum canal de diffusion dañ koo jàppe rek ay télé ki rajo ko waaye man dama jàpp ne Sénégal yow yaa fii le premier canal de diffusion ndax lépp lu ne ci réew mi Youssou Ndour fexe nga ba mu génn ci biti tubaab bi xam ne ba naw ñu lépp lu mas a nekk ci société bi dara wax jaarlewuñ ko woon ci télé jaarlewuñ ko woon ci rajo ci sa voix à travers votre musique ci la doon jàll nit ñi di ci jot di ci jariñu Youssou jamono di dox ba révolution numérique am nga am sa télé am sa rajo am sa journal am say site internet walla asim yàlla dogal nag ñu soxla exprimer wu comme niñ ko daan defee rek say télé ak sa rajo sa site internet ak sa journal ubbi lu ñu les portes pour ñu mën a exprimer wu bu dee colère rek bu dee besoin revendication wala manifestation amul benn yoon boo xam ne si rek taxawaayu GFM muy bërëb bi nga xam ne yaa ko moom génn nañ ci taxawaay bi citoyen yi bëgg yaa moom sa alal nag ba léegi tax na ñu bàyyi la ak sa alal nga doxale num la neexee nga bokk ci gouvernement bi yaa ko waxal sa bopp barki dem moo ñaay yaa génn bi génn jote waaye damaa ragal na dafa trop tard ndax dangaa génn bi nga xamee ne nguur gi jeex na démissionné woo dangaa trahir Macky Sall loolu parenthèse la woon bref Youssou ñu nekk ci réew moo xam ne nag faaw ñu exprimer wu dangaa amoon liberté wu exprimer wu boo daan yor sa micro ñëpp dañ lay déglu nga exprimer wàllal Sénégal yépp tey nag la donne a changé xam nga lu tax tey danga yor sa micro yow bëgg exprimer wu waale danga yor sa micro bëgg exprimer wu yow ñun tam ñu bëgg exprimer wu waale waaye ñoo la ëpp doole dañ lay sonkoriser ba mu saf-sap yow mujj ngaa wax way nga gaw ma nga way de gone yi rek àndandoo Sonko namm naa la ci libéré Sonko ci gaw ma na di nga am temps way donc benn micro nag moom benn nit a ci mën a wax soit yow yaa ci waroon a waxaale Sénégalais yi comme defoo loolu ñun Sénégalais yi ñu jël sa micro waxal suñu bopp wax suñu soxla lii rek la mën a demee ma bëggoon nag alerter waale mooy que ne on n'a rien contre vous et vous n'êtes pas la cible en fait lépp luy mumbaay ak xumbaay leen daal lañ fi bàyyi moom événement religieux lañ fi bàyyi sinon lépp lu nit organisé lépp lu sénégalais organisé ñun le peuple sénégalais dinañ fa jaare exprimer wu wax li ñu nekk lu ñu naqari def suñu revendication manifester suñu manifestation voilà donc ma lay ñaan suñu borom yàlla na la yàlla may xolu muñ ndax fii ba ñuy libérer Ousmane Sonko
fi ba bañuy bañ naan Ousmane Sonko nekk na président moom dara leen na loo organisé moom ñu sonkorisé ko moom muy yow ak sa morom nag la ci am concert lambo sabaro xulo kafe ngoon nat lépp ci am réew lu fi nit organisé gone yi daañu ko sonkorisé amul kii amul kaa laay Youssou Ndour wallaay Asim moo xoromu rek